أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. bokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fan yi ñu jàll noo ngi nekkoon di waxtaane xilaaf ak sayidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. ñu demoon ba toll ci film waroon a yokke jàkke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina. kon nu fas yéene yeggale liggéey bi ci jële ko ci foofu yi nu tolloon. kon sayidina Umar bokk na ci ay liggéeyam yàq li jàkkay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax xam nga ne Aboubacar ittewoo gu mu ittewoo woon xeex ak ñi murtat booleeg xilaafaam gu gàtt tax na ay yëngutoom jëmutoon ci xalaata dolli jàkk ci. bi Seydina Umar toogee la wax ni dama bëgg a yokk jàkk ci, te su ma déggutoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni warees naa yokk jàkk ji duma ci dolli dara. kon Umar mi ngi yokk jàkk yi yonente bi ci Madina ci atum 12 ci gàddaay. Umar bi mu yokk jàkk ji dafa jënd kër yi wër jàkk ji ba mu des kër al Abbas ibn Abdul Muttalib ak néeg yi soxna yonente bi dëkki woon. bi mu desee kër yooyu mu wax Abbas ni ko yow Abal Fadli, jàkk ji day xat na ci jullit yi te jënd naa kër yi ko wër ba mu des sa kër ak kër gi yaay jullit yi dëkkee muy soxna yonente bi. bu dee kër yi soxna yonente bi dëkke moom xel daju ko, waaye nag sa kër dama bëggoon nga jaay ma ko ci noo ko bëgge, ma jënd ko ci baytul maal yàq lil ci jullit yi seen jàkk ji. Abbas ni ko loolu duma ko def. Omar ni ko tànnal benn ci ñett yi ma lay wax, benn nga jaay ma ko ci lu la neex ci baytul maal, wala ma daggal la fu la neex ci dëkk bi tabaxal la ko ci baytul maal, wala nga sarax ko jullit yi ñu yàq leen ko seen jàkk. Abbas ni ko déedéet, benn ci yooyu duma ko def. Omar ni ko kon seetal ku la neex mu àttel. Abbas ni ko nañ dem ci Ubay ibn Kaab mu àttel. ñu daal di ànd ba ci Ubay. bi ñu ko nettalee xissa bi, Ubay ibn Kaab ni leen bu leen neexee de mën naa leen a nettali hadis bu ma dégg woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. man de déggoon naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni yàlla dafa wax yu woon yonente yàlla Daawud ni ko tabaxal ma néeg boo xam ne dañu ma fay tudd, daal di koy won fa mu ko war a def muy baytul muqaddas. waaye ca benn koñ ba da caa am fu dugg ci kër benn waaye bu bokk ci waa bani Israël. Daawuda sàkku ci waaja mu jaay ko kër ga, waaja bañ. Daawuda xelam dem ci mu bëgg a nangu kër gi ci doole. yàlla wax yu ko ni ko maa ngi la digal nga tabaxal ma néeg bu may tudde, nga bëgg cee dugal fukk alal jàmbur, te man de sama mbir fukk alal jàmbur bokk ci. li ma lay faye nag mooy tabax li ma la ko doon tabax loolu sax bàyyee naa ko, kon doo ko tabax yow. yonent yàlla daaw di ñaan ni kon ni boroomam kon nga may ma bokk ci samay doom kenn ci moom tabax ko. mu ni ko kenn ci sa doom koy tabax waaye doo ko tabax. kon loolu la ko yàlla faye ci bëgg gi mu bëggoon a jël alal jàmbur dugal ko jël, yàlla daf ko faye xañ ko tabax gi nga ko naroon tabax. bi Ubay ibn Kaab waxee loolu, Omar poñe ko ni ko yow maa ngi lay andil mbir nga andil ma mbir mu ko gën a tar. ni ko lii nga wax nag da nga ci gën.
daal di koy poñe wamat ko bañ dugg ci jàkk yonent bi bañ dugg ci jàkk ci mu taxawal ko ci benn géew bu ay saxaaba toogal mu ni leen kan ci yéen moo mas a dégg yonent bi di wax ci mbirum baytul muqaddas ci ba mu koy tabax la Daawuda kenn ci ñoom ni ko man de dégg naa ko keneen jóg ni man de dégg naa ko mu daal di bàyyi Ubay daal ci koy bàyyi bi mu ko bàyyee Ubay wala ba ku jàkkaar la moom ni ko ndax yow Omar ndax danga may tuumaal ci fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Omar ne ko déedéet yow Abal Munzir tuumaalu ma la waaye dama bëgg hadiis yonent bi doon lu feeñ lu leer waxee la Omar waxee Abbas ni ko kon demal dootuma la waxati dara ci sa kër léegi Abbas ni ko ginnaaw wax nga loolu nag kon kër gi sarax naa ko jullit ji bis ni ki tey nga yàkkali leen ci jàkk ji waaye nag boo bëggee dox ak man ci doole nag di xuloog man loolu moom kon sama kër du ma la ko jox bi mu ko nangoo saraxe noonu Omar daal di koy rëddal kër ca Az-Zawra jël ci baytul maal tabaxal ko kër ga woon Omar bi mu liggéeyee jàkka ji dafa wut ab béréb ci peggu jàkka ji bu ñuy wax albatxa daal di wax mbooloo mi ne leen ku ci bëgg a wax caaxaan mbaa nga bëgg a sadd ay woy mbaa nga bëgg a wax ca kaw na nga génn jàkka ji dem ba ci yaatu bii jëlee nañ ci Omar ibnu Xataada radiyallahu anhu mu wax ni Omar dafa mas a dégg ay commerçant yu nekk ci biir jàkka ji di waxtaane seen commerce di waxtaane seen mbiri àdduna Omar ni leen jàkka ji dañu ko tabax ngir di fi tudd yàlla bu ngeen dee waxati mbirum commerce mbaa ngeen di wax mbiri àdduna dem leen ba ca baqee Omar daana tere ku yëkkati kàddoom ci jàkka ji ba ku ko mësaan def mu yar la mu caw la Omar noonu la yokkee jàkka yonent bi loolu mooy xew-xew ya amoon ca yokk ginnaaw bi Omar xalaat na ni masjidul haram te mooy jàkka ja nekk ca Makka it warees na koo yokk biñ ko war a yokk mu dem jënd kër yi ko wër daal di koy mabbu boole ko ci jàkka ji mu am ay kër yu sës ci jàkka ji waaye ba ñu ko ittewoo seeni borom dañoo gàntal ni ñoom jaayuñu seeni kër waaye Omar ana nu mu doxee ñoom dañu leen yéen nag na ngeen xam ni ci ëttub kaaba gi ngeen dëkk fi ngeen tabax seeni kër te ëttub kaaba gi moomu leen ko daal di xayma kër yi ba xam la muy jar mu jël njëg ga dugal ko ci biir kaaba gi daal di mabbu kër yi ni buñ soxlaa ci seen njëg na ñu leen ko jox bañ demee ba amuñu pexe ñu ñëw ne nañ leen jox njëg gi ñu yëkkati njëg ga jox leen ko ñooñu noonu la doxee ak ñoom radiyallahu anhu waaye ku jàng doxeenu Seydina Omar xamit ak maandu teeyam ci alali jàmbur da nga xam ni ni mu jëflantee ak ñii xam gum xam njëriñul mbooloo mi ak ittiwoo gum ittiwoo njëriñul mbooloo mi moo tax mu doxee noonu waaye du njëriñul boppam tegu ko it ci bakkan kon nañ xool maandu ko Omar ci alali jàmbur Omar am na dir bu yàgg du lekk ci baytul maal du ci jël dara dir bu yàgg doon na ko xalifa du jël dara ci baytul maal di ko jëfandikoo ba mujj mu am jafe-jafe ci wàllu dundam daal di yónnee ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diisoo ak ñoom ni leen mbirum jullit yi day itteel na ma ba la ma daan liggéey mu jëm ci sama ittee bopp mënatuma ko léegi xool leen lu ci yàlla ma war koo jël ci baytul maal Sayyidna Ali ni ko añ ak reer sañ nga ko ci jël Omar jàpp ci wax jooji di jël lu toll ci ab añam képp akub reer jël nañ seen Omar radiyallahu anhu mu wax ni Omar bi muy aji ci atum 23 ci gàddaay dafa dundale ci biir aj gi dépensé na ci fukki dinaar ak juróom benn waaye daf maa wax ne ma yow Abdullahi ëppal nañu ci alal ji de fukki dinaar ak juróom benn moo doon fere yim fere ci aj gi waaye loolu dafa bari ci moom bam ne Abdullahi ëppal nañu ci alal ji Omar bind na bataaxel Xusayfa ni ko nit ñi jox leen li ñu am ci wërsëg maam wërsëg wi li ñu leen ci war di jox li ñu leen ciy jox kenn ku ne wàllam na nga ko jox Xusayfa bind ko ni ko jox naa leen ko waaye dafa des lu baree bare Omar bind ko ni ko
loolu fi des xéewal la gu leen yàlla xéewale Omar moomu ko ak njabootam moomuñu ko kon seddale leen ko mel ni kooku Omar dox na ko bind boo xam ni kuñ dénk alal ci alali jullit yi rek war ngaa jànge ci Sayyiduna Omar ci doxin woowu xam ni alal la jot mbooloo ñoo ko moom nga di ci doxe ak ragal yàlla di ci jël sa cër la ci des nga bàyyil ko fi seeni borom kon loolu ab bind la ci képp kuñ dénk ak kees alali peuple bi nekk ci Omar bu muy def diiwaan bi dafa diisoo ak jullit yi ci ni leen alal ji bari na fi ana nu ñu ciy def Aliyun ni ko li nga war a def mooy at mu jot nga dajale li fi nekk lépp séddale ko bañ ca téye dara Ousmane ni ko man de gis naa ne alal ji bari na ba boo ko doon séddalee dana daj nit ñi waaye boo leen bindu leen ci benn carnet ba xam ñi jël ak ñi jëlu de am lent dana ci am ka ñuy wax Walid ibn Hisham ni ko man de yaa amiral mu'minin demoon naa Saam gis naa ne buuri Saam yi ñoom dañoo gut lu mel ni kaye bu ñuy recenser nit ñi ñenn ñu ne ñu def leen ay groupe yu bokkut léegi tey ngaa def lu mel noonu Omar daal di jël xalaat boobu daal di woolu Xaqil ibnu Abi Talib ak kañuy wax Maxrama ibnu Nawfal ak Jubayr ibnu Mut'im te ñooñu ci ñi gënoon a xam askani Xuraysi ni ci lañ bokk Omar ni leen bind leen nit ñi ñu leen recensé ñenn ñu ne ña bokk wàccuwaay ñu ne ngeen boole leen bërëb buñ wet guñ féete ñu bind tàmbalee ci bani Hashim di bani Hashim jeexee ñu toftal ci Abu Bakar ak waa këram ba ñu noppee ci moom teg ci Omar ak waa këram biñ ñëwee woon ko ni ko nii lañu ko tërale waaye Omar bi mu xoolee ni leen nii laa ko bëggee woon waaye nag jëkke leen ñi gën a jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seet ña ko gën a jege ngeen sësale ca ña ko gën a jege ndax ngeen mën a teg Omar palaasam teg Omar fa ko yàlla teg noonu ñu ngi doon rëdd diwaan boobu yi te mooy carnet yi ñuy recensé nit ñi ñu ngi ko defoon ci weeru muharram ci atum 2 fukk ci gàddaay ñu jëkkee bani Hashim di leen woo teg ko ci kaw ni nit ñi gën a jegewante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ gisee ñoo xam ni ñoo tolloo ñu jege yonente bi mu jiital ñi jëkk a jébbalu si noonu la doxee ci ñoom ba ñu jege yonente bi ci ak mbokk jeex ñu ñëw ci lansaar yi te mooy waa Madina biñ tollee ci war a bind lansaar yi daal di laaj ni ana ku ñuy jëkk ci ñoom Omar ni leen na ngeen tàmbalee ci njabootu Saad ibn Muaz al-Ashhali ña ko gën a jege ci mbokk ngeen toftalee ko noonu ku ko gën a jege ngeen sësale ko ci di ko sësale noonu ba lansaar yi jeex biñ leen bindee ñoom ñëpp bañ xam ni muhaajiroona yaa ngi nii lansaar yaa ngi nii ñenn ñu ne fañ war a féete ci carnet bi ñu féete fa Omar seet ñu muy seddalee alal yi ci nit ñoo ñi ñi nga xam ni ñoo jëkkoon a jëblu ñooy ëpp ay cër ñi nga xam ni fekke woon nañ béréb bi xare yu mag yi ba tey ñooñu ci ñi ëpp ay cër la ñuy bokk bi muy seddalee mi ngi tàmbalee ci ahlu badar nga xam day jiital ñi fekke woon badar ci muhaajiroon yi ak lansaar yi kenn ku ne mu cëral la 5 junni dërëm yoo xam ne danañu la ko jox par at mu jot kenn ku ne ci ñoom danañu ko jox 5 junni ñi nga xam ne dañoo gàddaayoon dem Éthiopie ak ña fekke woon xareb Uhud kenn ku ne ñu sédd la at mu jot 4 junni ñi nga xam ne ñooy doomi mag ñi fekke woon badar ñu sédd leen seeni doom kenn ku ne dañuy xam sax njaboot nañu toll ku ci ne ca gone yooye ñu di la jox 2 junni par at ba mu des Xasan ak Xuseyn ñoom da leen a yéegal ci seen baay ngir jege gi ñu jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku ne ci ñoom mu war loolu la 5 junni ci baytul maal
par at. Abbas ibnu Abdul Muttalib xam ngeen ni bàyyu taxu yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jébbalu woon ci jamono yi fatxu Makka bi ñuy bëgg a fatxu Makka, waaye teewut Omar yéegal na ko ci ña fekke woon Badar ngir jege gu mu jege yonente bi warlul ko juróomi junni ci at mu ne. ahlu Badar nag kenn ëppalewu leen ab cër ku dul soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ñoom ku ci ne jigéen ju ci ne warlul nañ la fukki junni ak ñaar par at. ñi nga xam ne dañoo gàddaayoon ñëpp ñu fekk si jullit yi Madina jëkk fatxu Makka yit ku ne ci ñoom warlul nañ la ñetti junni par at. ñi nga xam ni biñ fatxoo Makka la ñu jébbalu ku ne ci ñoom ñu warlul la ñaari junni par at. ñi nga xam ne ay xale lañ yu ndaw yu bokk ci doomi muhaajiroon yeeg lansaar yi mu jox leen cër yu mel ni cëri ñi jébbalu woon ca fatxu Makka, te mooy ku ne dinañ la jox ñaari junni par at. kañuy wax Omar ibnu Abi Maslama ak Zayd ibnu Haarisa ku ne ci ñoom jox nañu la ñeenti junni lañu daan jox par at ngir ñu jege woon yonent bi, maanaam niñ ko jege woon ci fonkel gu mu leen fonkoon. noonu la Omar toppee nit ñi ku ne mu cëral la ci kem martaba ba nga toll ci diine, dem ba ñuy xool danañ xool ci cëral yi nit ki na mu ëppee moroomam lu mokkal ci alquran, di xool nañu sóoboo jihaad ji, maanaam kenn ku ne na nga fekkee béréb yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon woote. ñëpp lañ seete woon martaba yi ci foofu la ko Omar tegoon ba kenn ku ne luy sëb cër mu jox la ko. bi nga xamante ne ñoo ñëpp jàll nañ nag ñi des ci jullit ñi ñëpp mu sóob leen mel ni mbedd, kenn ku ne ñu jox la 20 dinaar ak juróom par at. noonu dem na ba xale yi ñu daan for ci mbedd mi sax kuñ ci for xale buñ for, ndax xam ngeen ni loolu yàgg na ci adduna bi, nit ku def ak lixoor ba am ca doom rus nit ñi di ko gis mu dem sànni ji ko. ba ci xale yooyu ñuy for Omar da leen di dogalal 100 par at ci baytil maal ngir ni dañ leen ci warlul seenu dund ak ña leen di nàmpal. ña leen yorit mu daan leen dénk ni leen na ngeen leen di toppatoo, bu ko defee seenu dund ak la aj ñoom lépp ñuy ñëw baytil maal di ko fa jël si. kon gis nga ne Omar moo jëkk a am xalaat ci xale yi ñuy for ci mbedd mi, ci taxawu leen ak yar leen ba wutal leen ab cër ci baytul maal boo xam ni dañu leen ci toppatoo. di seet xale bi saa mu gën a màgge lu gën a dolli ko ci ay atam ñu gën a yokk la ñu ko daan jox ci ab dund ba na muy tolloo ci war a mën a liggéey. jamono bu ne mu daan wax ne ni ñu jëflanteeg ñoom jëflanteew yiw. te xam ngeen ne arab yi ci jamonoy jaahiliya dañu daan fab doom yu jigéen yi di leen gas di suul ñuy dund ngir ragalu ñàkk ak ragal gàcce, loolu gàcce doon ci ñoom. kon nañ xool dig woowu dox diggante kii fab xale bi di ko gas di suul muy dund ak ki nga xam ni dafa am ci ñoom yërmande ak ñeewant ba warlul leen ci baytul maal weer wu dee ñu am lu ñuy jël si ñu leen ko toppatoo. loolu ngir xam ni rek ci doomi xeet wi lañu, kon xàjjale gu rëy dox na foofu ci diggante la ñu daan dund jëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw ak li ñu sos di ko dund ginnaaw bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wootee ba ñu wuyu ko. waxtu wi Omar di xalaat ñi ñuy for ci mbedd mi di seet nuñ leen yare ak nuñ leen dundale ak nuñ leen toppatoo, jamono boobu adduna bi seqee guñu benn jéego ci am xalaat ci ñooñu nga xam dañ leen di for ci mbedd mi. dañ daan dee ci mbedd yi akub xiif, di dee ci mbedd yi ngirub sedd. ku ci dund ci ñoom it jëflante bu ñagas la nit ñi di jëflanteeg yow ba da ngay yëg ak manquité ci sa bopp. ba ci Europe sax bëkk démboo njaay ci fukkeelu xarnu ak ñaar lañ door a xalaat ay kër yu ñuy sos ngir di toppatoo xale yi ñuy for ci mbedd mi. loolu bëkk démboo njaay la ko européen yi sax door a xalaat. kon islaam jiitu na adduna bi ci yu bare bari yoo xam ni bu ñu wut royukaay dong dem di roy ñeneen mën naa ñàkk ci nun, ndax luñ war koon a roy rek am na ci sunu biir.
kon loolu it na ci jullit yi bàyyi xel luñ gisul ci doxin wu rafet nañ xam ne seenu xam-xam moo fa àggul ci xam histoire islam waaye islam lu mat sëkk la mankiwul dara bañ war ko jigaan kon bokk na ci lii leeral maandu teg Omar ci alali jàmbur ba tey wax ji mu wax ni man de alal ji ma dénk muy baytul maal maa ngi ko jàppee ni alali jërim su ma doyloo su ma amee lu ma jàpp du ma ko laal dama ko fi bàyyi su ma ko aajowoo jël ci lu tolloog li ma aajowoo te su ma ko amee fay ko Omar noonu la daan doxe ci baytul maal muslimin doxewu ci rek doxeenu maay kilifa gi ñu ma neex laay def te li may def kenn du ko lijjanti Omar xelam mësta toq ci mu jël dara ci baytul maal luñ ko digalut ak loola lu mu tuuti tuuti bokk na ci am na benn bis mu ñëw ba ci mimbar bi te fekk ne booba dafa am tawat ju ko dal ci yaramam ñu xamal ko ni ko lem baax na ci daal di ko ni am na benn potu lem bu nekk ca baytul maal waaye dafa ñëw yéeg mimbar bi daal di wax ak jullit yi ni leen dama soxla woon lem ñu xamal ma ni ma am na benn potu lem bu nekk baytul maal ma di leen laaj nag bu ngeen ma ci joxee ndigal ma jëfandikoo ko boo ma ci joxul ndigal nag araam na ci man ñu jox ko ndigalul jëfandikoo gi kon loolu képp ku ñu dénk alal muy la tàmbulee ca kaw moo xam kilifa ak réew la moo xam ku ñuy tudde ab ministère la moo xam ku ñuy tuddee ab gouverneur la moo xam ku ñuy tuddee ab préfet la wala ñu di ko tuddee sous-préfet wala ñu di ko tuddee président communauté rurale mbaa ñu di ko tuddee ab chef de quartier ku mu ci mën a doon rek bu ñu la dénkee alali jullit yi war ngaa bàyyi xel ni dénkaan yi ñu la dénk la moomoo ko nga doxe ca doxin woo xam ni danañ ci xamee sa ngëm diine loolu lu mat di bàyyi xel la ci jamono bu ne Omar doomam dañuy wax Hafsa te mooy soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gis Omar dund bu wow bi mu daan dund ak dund bu metti bi mu daan dund mu wax ak moom ngir yërëm ko ni ko na nga xam ne day jamono bi mu toll yàlla yaatal na la wërsëg wi ubbil na la suuf si xéewal bari na te ngaa jëfandikoo ñam wu gën a nooy wii ngay jëfandikoo tey sol col gu gën a nooy col gu ñagas gi ngay sol Omar ni ko xanaa dangaa fàttalikuwul yonente bi la mu daan dund ci dund bu tar xanaa dangaa fàttalikuwul col gu ñagas ga mu daan sol di ko fàttali mbirum yonente bi ba dafa mujj jooy moom soxna si radiyallahu anha léegi mu daal di dolli soxna si ni ko giñ naa ci yàlla ni ñoom ñaar ñoo ñee day su ma mënoon a ànd ak ñoom ci seen dund bu ñagas boobee danaa leen ca fekke ndax ma mën a ànd ak ñoom ca seen dund bu neex ba ñuy séntu te mi ngi ci jublu yonente bi ak Abubakar loolu nit mën na cee yéemu ba jàppee ko aw lépp ngir dafa doon lu tumuranke ci jamono bi ñuy dund Omar di dund bu tumuranke boobu lekk-lekk bu naqari di sol col gu ñagas ci jamono boo xam ne jullit yi réew yi gënoon a woomal ci àddina bi ubbi nañ ko muy al Iraq ak Asham loolu mën naa yéem nit jamono bii ñuy dund kenn dafay xamut loolu jamono bii ñuy dund gisuñu kuy dund bu mel noonu gisuñ ko ci ñi woote ni ñoo saytu diine gisuñ ko ci ñi mokkal alquran gisuñ ko ci ñi nga xam ne dañoo jàng hadis yonent bi gisuñ ko ci ñi jàng histoire yonent bi ak sahaaba yi xulafaa yi gisuñ ko ci waaraatekat yi gisuñ ko ci borom xam-xam yi jàngale alquran ak xam-xam gisuñ ko ci ñi wane aw yoon wane ni lii mooy yoon yàlla gisuñ ñuy dund bu ñagas boobu ndax jamono bu ne dund bu neex la ñuy dund di sol col gu rafet di seet dëkkuwaay yu kawe yu rafet yu baax di tam di wut ay alal luñ ci am xeeb ko loolu lañ gis ba ci ñi taxaw saytu diine ji sax gisin loolu lañ gis ci ñoom kon buñ nettalee tumuranke gu mel noonu ci Omar dafay mel ni aw léeb ci jamono bii nu toll Omar dafa laaj kañ wax al ahnaf te fekk dafa ànd ak ay soldaar jóge Basra mu laaj ko mbu mi nga sol loo ko jënde mu tudd ko njëggu néew wàññi na sax lam ko jënde woon ndax mi ngi ko jënde woon fukki junne ak ñaar mu wàññi njëgg wax ko waaye Omar dana ko tenku woon a jënde lu yees loolu
ndax li ci des nga mën koo def ci béréb boo xam ne da nga ci mën a jëriñ jullit yi dana amal njëriñ ab jullit. Omar daf daan commerce te booba mooy xalifatu muslimin. benn bis mu waajal ab jëgg bu war a dem saam manqué xaalis daal di yónnee ci kenn ci saxaaba yi di ko leb ñeenti junni yum dimbandikoo ci jëgg ba bu war a dem. waajal ni ndaw la boo demee nee ko na ko jël ci baytul maal bu dellu see mu delloo ko ci. bi ndaw li ñëwee wax Omar loolu dafa metti ci moom lool. Omar ba mu dajeeg waaja dana ko yow yaa wax ni naa ko jël ci baytul maal su ma ko jëlee ci baytul maal far dee jëkk muy dellu si da ngeen naan comme amirul mu'minin moo ko jël nañu ko bàyyee su ma demee yàlla dima ci jàpp yàlla dima ko jàppee yawmal xiyaam ni ko déedéet su ma koy jël ci ku xeer ku nayee ni yow ci laa koy jële ba su ma dee mu ñëw ñu fay ko mu ñëw ci sama alal ñu fay ko kon doxin woowu la Sayyiduna Omar daan dox ci ak maandute. jël nañ ci Amir ibnu Rabia mu wax ne ànd na maa ko Omar ibnul Xataab ñu jóge Madina jëm Makka di aj ba ni ñu dellu see benn yoon buñ ko sampale ab tànt amut. la mu daan def mooy buñ demee ba war a noppalu mu dem ci këru garab ñu lalal ko fa ab der mu noppalu ci bu jógee jógaat. am na ko ñuy wax Rabia ibnu Ziyad alxaaris yi ñëw ne ci Omar radiallahu anhu xool melokaanu Omar mu yéem ko. Omar di ko jàmbat ñamu diis wu mu lekkoon nu mu ko sonale. Rabia ni ko yow amirul mu'minin ki gën a yeyoo ñam wu nooy ñam wu neex ak waruwaay bu rafet ak col gu rafet mooy yow mii kenn gën laa yey ci yooyu. Omar yëkkati benn car ba mu yoroon dóor ko ci bopp ni ko waaye giñ naa ni lii nga wax jubluwoo ci yàlla jubluwoo ci lu dul bëgg maa gën a jege rek waaye xanaa xamoo ni ma mel ak jullit yi nu ma demee ak ñoom. kooku ni ko noo demee ak ñoom mu ne ko maa ngi mel ak ñoom ne mbooloo muy tukki fab seeni alal dañ war a dundee jox ko kenn ni ko dellu financé dellu dépensé léegi ndax kooka sañ naa jëfandikoo lu ëpp la ñuy jëfandikoo te fekk alal ji seeni alal la mu ne ko déedéet yow amirul mu'minin mu ne ko noonu nag laa demee ak ñoom li fi nekk lépp alal ñu dénkaan lii danaa ci sukkandiku ngir umpale gu ñu bari umpale sëriñ bi ñu nekkal muy sëriñ Saliou nit nee na ma xëy na dafa doon tooñ sëriñ bi ni sëñ bi kat moo sama baay ñoo àndoon waaye dafa jekk léegi dañ ko nettalee sëñ bi ni jekk googu yi muy wax de man yëguma ko ci sama bopp xëy na alali sëriñ Tuubaa ji ñu fi dajale la jàppe ak jekk te loolu sañu ma ci def dara lu dul lu ma xool ba gis ne alali murid xeli murid yëpp ànd nañ ci ma dal ko seen def waaye kon moom jekk googu muy wax moom yëguma ko kon loolu mooy maandu seeg gi nga xam ni moo tax yàlla dénk ko adduna bi ñu topp ko ña ko xam nag xam nañ ko ña ko xamuñu ña ko xamut it xamuñu ko loolu kon dana dugg ci biir histoire bi ndax lu ñu dund lañu muy maandu tegu yéene loolu kon am njàng la war a doon ci jullit bu mën a doon rawatina taalibe murid. ginnaaw bi Omar wax Rabi mu ni ko ñama fa yabal ñu jiite leen de yabaluma leen fa ngir ñu di leen dóor mbaa ñu di leen xas mbaa ñuy jël seeni alal te teguñ ko fenn dama leen faa yabal ngir ñu jàngal leen alquran ak sunna si yonent bi koo ci xam ne kaa fa yabal tooñ na ko tooñaa nga def ko loo xam ne digaluma ko na ñëw su ñëwee dinaa ko fay. Amr ibn al-As wax Omar ni ko ndax ñun ñi nga teg ci béréb yi ku ci yar nit da nga ko fayul Omar ni ko waaw lu tax duma ko fayul te gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy fayuloo nit ci jëmi boppam muy ca xare Badar yonent bi dafa génne ci arish biñ ko defaloon di defar sàppe yi yor ab dokk ci loxoom romb ku ñuy wax Sawaat ibnu Xuzayya mu xaw a génn sàppe si mu cuut ko bant bi ci biir ni ko dellul gannaaw kooka ni ko yow yonent bi yàlla bi gaañ nga ma te yàlla daf laa yónni si ak dëgg akuk maandu te kon damay fayu yonent bi woog bii bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam ni ko fayu mu daal di ñëw lëng yonent bi daal di fóon biir bi yonent bi ni ko anal la jóoy ci lii mu ni ko damaa xam ne lii teew na lii ñu dëgmal ñu dëgmal ko ma bëgg nag su ma dee it sama yaram mujj laal saw yaram loolu rek laa ci jublu yonent bi daal di koy ñaanal aw yiw Omar dafa boole woon tar lool waaye noonu la nooye woon Abdurrahman ibnu Awf ñi ko gënoon a ñeme gën a mën a wax ak moom ci la bokk
Abdurahmaan waxtaan ak ay nit ba ñu waxtaanee ba noppi mu ñëw ci Omar ni ko war ngaa nooy nag sa digganteeg nit ñi yow amirul mu'minin ndax na nga xam ne nit dana ñëw ci yow ragal gum lay ragal dana tax day dellu te lam itti woon du la ko wax. Omar ni ko giñ naa ci yàlla ne damaa nooy ba mujj ma ragal yàlla ci nooy gi muy nooy taral naa ba ragal yàlla ci taral gi muy taral ana na may def kon léegi lu ci ne rek jëf naa ko ba xamatuma nu ma ci def. Omar ku amoon jeexitalu la ci alquran ak buñ tuddee yàlla lu mu mer buñ tuddee yàlla mer ma giif lu mu mer buñ ko indilee aaya alquran mu delluwaat féete ak aaya alquran. bokk na ci benn bés mu toog am ku ñëw dal ci kawam loolu mu wax ko ba Omar tàngoor ni dina ko taw waaye kenn ci borom xam-xam yi mu daan toogal li gën a not sama njort mooy Abdullah ibn Abbas la ni ko yaa amiral muminin yàlla day lim wax yonente bi ci alquran mooy xuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jaahilin ni ko yàlla lii la digal yonente bi te kii ci jaahiloon yooyu la bokk ci ñi réer la bokk Omar daal di bàyyi lam jàppoon kon lu ma saan tàng buñ ko waxee alquran mu delluwaat ci alquran. Omar doon na koo xam ni seytaane sax daf ko ragal Omar dafa doon ku taroon ba nit ñi ba ci jamono yonte bi sax nit ñi dañ ko ragaloon wax nañu yonte benn bés dafa xare ji ba ñëw am jigéen ju ko dogale ni ko man de yow yonente bi yàlla bi dama neseroon ni bu la yàlla delloosee nga mucc danaa tëgg tabale ci sa kanam yonente bi ni ko bu fekkee da nga ko neseroon defal mën nga koo def waaye boo ko neserootoon nag bu ko def mu tàmbalee tëgg tama ji Abubakar ñëw na mu wéy di tëgg Ousmane dugg si mu wéy di tëgg Aliyun dugg si mu wéy di tëgg waaye bi Omar ñëwee la fab ndënd mi mu doon tëgg teg ko ci suuf toog ci yonente bi daal ni seytaane di daf laa ragal yow Omar ndax maa ngi toog muy tëgg Abubakar ñëw muy tëgg Ousmane ak Aliyun ñëw nañ muy tëgg te yow bi nga ñëwee mu sànni ndënd bi ci laa xam ne seytaane sax daf laa ragal. Omar nettali na ci ay xadis lu mat juróomi téeméeri xadis ak fanweer ak juróom-ñeent Buxaari ak Muslim dëppoo nañu ci 20 ak juróom-benn Buxaari yi wéete na ci fanweer ak ñeent Muslim wéete ci 20 xadis ak benn. li rot ci ngëneele Omar ci ay xadis jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni benn bés dama tëdd di nelaw ñu woon ma nekk ci biir aljanna mel ni dafa gént nekk ci biir aljanna nee na ma gis jigéen juy jàpp ci peggu am taax nee na ma ni ku moom taax mi ñu ni ma Omar nee na ma fàttaliku sa fiiraange yow Omar daal di wëlbati ku dem nee na Omar jooy ni ko bu may fiir xanaa duma fiir ci yow yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wasallam jëlee nañ ci Abdullah ibn Omar mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni benn bis dama nelaw ñu won ma ñu jox ma naan ba gis ni ma mandee di feeñ ci samay weex di daw ci wey bu ma mandee ma jot li la ma doon naanee Omar ñu ni yonent bi loolu noo ko taawile mun leen xam-xam laa ko taawile xadis boobu yi Buxaari yu ak Muslim ñoo ko nettali jëlee nañ ci Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu mu wax ni dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni benn bis dama tëdd nelaw gis nit ñi ñu won ma leen ma gis ñu sol ay mbubb am na ci ñoo xam ne seen mbubb ak ci seeni wen leen am ci ñoo xam ne seeni mbubb ak siwul sax ci wen ñu won ma Omar mu sol mbubb moo xam ne daf koy diri day diri ko ñu ne yonent bi yow noo taawile loolu mu ni diine laa ko taawile xadis boobu yi Buxaari yu ak Muslim ñoo ko nettali jële nañ ci Saad ibn Abi Waqaas radiyallahu anhu mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yow Ibnul Xattaab giñ naa ci yàlla mi yor sama bakkan ni seytaane du dajeeg yow mukk ngay dugg am ndedd te du dëpp na soobu meneen ndedd mu bokkut ak ndedd mi nga nekk xadis boobu Buxaari yu ak Muslim ñoo ko nettali jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni leen xeet ya leen jiitu woon de ay nit ñu ñuy yankiwal daanañu ca am sama xeet bii nag bu ci amee kenn Omar ibn Xattaab la xadis boobu Buxaari yu moo ko nettali
jëlee nañ ci ibnu Umar radiallahu anhuma mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yàlla dafa def ak dëgg ci làmmiñu Umar akub xolam. ibnu Umar nee na mbir mës sa xew mukk nit ñi wax ca Umar wax ca te du alquran dafa wàcc dëggal la Umar wax. loolu noonu la demee woon ci prisonniers Badar bañ jàppee prisonniers ya yonent bi def ci waxtaan ak saxaaba yi lu ci pexe ñi ni comme suñuy mbokk lañu nañu leen laaj alal te bàyyi leen. Omar moom ba mu agsee dañu yonent bi ñooy njiiti yéefar yi boo leen fi bàyyi it ay yéefar képp lañ fi jur rey leen waaye yonent bi gën a jàng jëm ci xalaat yee ba tax mu leen doon laaj jotu waaye bañ jotoo ba ngoon jotit la aayab alquran wàcc lam wax tëppoo ak li Omar xalaatoon mooy maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yusxina fi l ard. al isxaan borom xam-xam li ñuy wax ni mooy al mubalagatu fi l qatli ba muy ray ba mënatu sa ray dal ci lay amee sañ-sañu di doon a jël ay prisonniers di leen tëj mbaa mu di leen laaj ay dara waaye mboolem yéefar yi yonente bu yàlla yónni lim ko digal mooy na ray ba amatul lu ray buy jëli prisonnier denc mu doon ko tàmbali jël wala mais maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yusxina fi l ard ba muy def al mubalaxa fi l qatli te mooy ray ba gisatul lu ray. kon foofu yàlla wàcce na aaya ànd ak Omar ci ay xalaat yoo xam ni jullit yi xalaat nañu ko ba yonente bi sax du wax yu gi ñëwul ca xalaat ba li la ànd loolu kon ci ngëneeli Omar la bokk. Tirmisi yu ak Xaakim net li nañu jëlee ci Uqbatu bnu Naafi' wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu fekkoon ne ab yonente dana am sama gannaaw de ma ne Umar ibnul Xattaab ab yonente la. jël nañ ci Aïcha radiallahu anha mu wax ni yonente bi nee na man de gis naa ni seytaan yi nit ak jinne yi ñëpp dañuy daw Omar. jël nañ ci ibnu Omar ak Abu Hurayra radiallahu anhuma ñu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni benn bés damay nelaw gis ni damaa nekk ci ab teen ma gis fa ab baag bi ma ca wëggee di wëgg ba la soob yàlla ma wëgg ko Aboubacar jël baag bi ba mu wëggee benn baag ñaari baag te bi muy wëgg sax mel na ni ak ñëw kàttan feeñ na ci daal ni yal na ko yàlla jégal nee na Omar ibn Khattab ñëw di wëgg ba baag bi mu doon wëggee dafa mujj soppiku am ngës te mooy baag bu mag a mag ba gisuma ku wëggee ni nit ñi wëggee ni Omar ibn Khattab wëggee gisuma ko gisuma ko doxe nee na boroom xam-xam yooyu wax nañu ni loolu ab junj la ci xilaaf ak Aboubacar ak Omar ak futuhaat yi bari guñ bari ci jamonoy Omar ak feeñu islam ci jamonoy Omar kon loolu mooy xadis yi yonente bi wax ci Omar. lan la saxaaba yi ak taabi'un yi wax ci Omar ibn Khattab. Aboubacar nee na kaw suuf de gisuma fi ku ma gënal Omar loolu wax ni Aboubacar la. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu wax ni xam-xamu Omar buñ ko tegoon ci ab balance ñiy dund ci suuf ci kaw suuf ñu fab seen xam-xam teg ko ci beneen balance xam-xamu Omar dana lëng seen balance boobu. mu ni daanañ wax ni mu ni ñun daanañ gis ni dafa mel ne Omar xam-xam buñ ko xaajee fukki xaaj juróom-ñaari Omar ko yor. Muawiya radiyallahu anhu lan la wax ci Omar. Muawiya nee na Aboubacar moom dafa bëggul adduna bëggu ko Omar nag addunaa ko bëgg te bëggul adduna ñun ñii nag dañoo xalan ko ci adduna bi rek biti. Ahmad ak Bazzar jëlee nañ ci Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu mu wax ni wax ni Omar day gëne na nit ñi ñeenti mbir ba ci dëkk mooy ñañ jàppoon ca Badar ba mu waxee ñu wax bi yàlla wàccee ab aaya moom la àndal muy lawlaa kitaabun min allahi sabaqa la massakum fii ma axadtum azabun azim muy bu dutoon nag mbind mu yàlla bindoon bu yàgg ca lawhul mahfuz yi kon jël lii ngeen jël rek mbugal mu metti dana leen ci fekk. mu ni loolu benn la Omar yàlla gënal na ko ci nit ñi ci beneen mbir muy kiiraay gi mu digaloon soxna yonente bi ndax da leen digal ne leen dee leen muuru tey làqutu nit ñi. war gëne na nit ñi ci ñaan gu ko yonente bi ñaanal ndax yonente bi moo ne woon allahumma ayyidil islaama bi ahab rajulayni ilayk Omar ibn Khattab wa Amr ibn Abi Hisham
ñeenteel ba Omar ci xalaatam la nit ñi jaayante ak Aboubacar te Omar moo jëkk a jaayante ak Aboubacar radiyallahu anhu. mu ne Mujaahid wax na ni dañ daan wax ni day mel ni dafa mel ni seytaane jamono yi Omar dañ koo jéngoon biñ demee ba xilaaf ak Omar jeex ñu tinki ko dafa mel ni na ak maandu ci daan doxe ci adduna bi daal loolu rek la xaw a misal. Omar bokk na ci tawféex yi ko yàlla tawféexal. Omar daana amub xalaat alquran wàcc dëggal xalaatam boobee nii ñu ko waxee ci ay yi ñu weesu léegi. wax na ne Omar wax na ne alquran xalaatu Omar bari na ci. Buxaari Muslim wax nañ ni Omar ci boppam wax na ni dëppoon na ma ak sama borom ci ñetti mbir. ba ci jëkk nee naa yonente bi maqaama Ibrahim teñ koo def muy ab jullikaay bi ma ko waxee aaya alxuraan wàcc ni wattaxidu min maqaami Ibrahima musallam na ngeen jël ab jullikaay ci maqaami Ibrahim. ñaareel ba mu ne nee naa yonente bi sa waa kër ñii ku baax dana fi dugg ab kàccoor da fi dugg te nga leen a digal ñuy muuru maanaam ñuy yéeru seen diggante ak nit ñi. aaya di wàcc ni wa ida saaltumuhunna mataan fasaluhunna min waraai hijab loolu ma la ko nekk li Omar ibn Xataab bi soxna yonente bi dajee mel ni dañoo complot yonente bi ci fiiraange juñ fiir ndax histoire day nekk li ni Mariyatul Xibtiya mooy jébér bi yonente bi buuru Égypte mu xaw xis yónnee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la amee woon doom jooyu ñuy wax Ibrahim ñu ne soxna Aïcha ak soxna Hafsa ñëw di dal ci kawam naa ko yow yàlla wutal la jigéen ñu gën bi nangam ak nangam ñi mu baaxoo amee ba yonente bi ni leen araamal naa ko ci sa bopp. léegi noonu aayab alquran wàcc ni ko lima tuharrimu ma ahalla allahu laka tabtaghi mardata azwajik. aaya boobu nag bi mu wàccee dal ci kawam loolu mu andi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di mere jigéen ñi beru leen lu mat ñaari weer yoo xam ne day mel ni jàkk ja lay nekk. waaye Omar bi mu ñëwee di wax ak ñoom ñu leen yéen merloo ngeen yonente bi waaye nag asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubaddilahu azwajan xayran min kunna bu leen fasee yàlla dana ko wutalal ay soxna yu leen gën. aaye bi mu wàccee noonu rek la waxe noonu la ko suyok yu wàññe ba mat ñaar fukki mbir yoo xam ni Omar dëppoo na ci ak alquran. loolu ku ci bëgg ndol leen kon da ngay dem seeti taarixul xulafaa fi muwaafaqaati Omar ci xëtu téeméer ak ñett boo demee da nga ci gis ay ndolleen yu bare bare. karaama yi feeñ ci loxol Omar mën nañ cee jël ñaar rek. jël nañ ci Naafi mu jëlee ci Ibnu Omar mu wax ne Omar dafa yabaloon ab quartier ab arme buy xeexi jiitaloon benn waay bu ñuy wax Asariya. Omar benn bis muy xutba ñu jekki-jekki dégg muy wax ca kaw ni yaa saariyatal jabal wax na ko ba mat ñetti yoon. ginnaaw bi ndaw jógee foofu ci arme ba ñëw Omar laaj ko ni ko nu ngeen def mu ni ko daal dàqoon nañ ñu ba gañe nu ba noppi waaye biñ nekkee ci biir loolu lañ dégg kàddu guy woote di wax ni yaa saariyatal jabal ba mu ko waxee ñetti yoon ñu dem wéeru ji ca doj wa noonu lañ jaar ba yàlla dàq leen ñu gañewaat leen ginnaaw bi. nit ñi daal di wax Omar ni ko déggoon nañ la ngay yooxu di wax loolu ci biir xutba bi ba mu jaaxaloon nit ñi. kon loolu mu bokk ci karaamay Omar mu nekk ci Madina Saariya nekk ca fa ñuy wax Nahawand ca suufu Perse te bi mu waxee loolu daf ko dégg mu mel ni mu ngi nii ci ginnaawam loolu ci karaamay Omar la bokk na ci karaamay Omar biñ fatxoo Misra waa Misra dañoo ñëw ci Amr ibn al-Haas te booba am benn wenn weer wu dugg si bi mu tàbbee ñu ñëw ci Amr ibn al-Haas ni ko na nga xam ne suñu dex niil gii nag dafa am aada joo xam ni ci lay doxe mu ni leen aada jooju lu mu ñu ne ko fukki guddeeg benn saa bu jàllee ci weer wii ñu nekk dañuy dem ci benn xale bu jigéen boo xam ni mi ngi nekk ci diggante ay waajuram ñu waxtaan ak ay waajuram ba jox leen luñ nangu mu jox ñu xale bi ñu solal ko yére yu rafet wut ay takkaay yu rafet takkal ko ko dal di koy sànni ci dex gi bu ko defee ci biir loolu ci la dex gi di bége ngir mën a dawal ndox mi. Amr ibn al-As ni leen loolu aaday jaahil la joo xam ne du am mukk ci islam
dafay màbbu la ko jiitu woon ci ay aada yu tegul ci aw yoon waaye ñu am diir bu yàgg niil dawul luy néew ak bari maanaam dex gi di tekk dawul luy néew ak bari bañ bëgg a tuxu biñ gisee loolu Amr ibn Haas daal di bind bataaxel Omar ibn Xattaab leeral ko ni ko lii la ñu ma wax lii laa leen tontu ko Omar tontu ko ni ko wax nga dëgg islam day màbbu la ko jiitoon te loolu aaday jaahil la joo xam ne du am mukk ci islam daal di fab aw këyit def ko ci biir bataaxel bi mu ko tontu ni ko léegi yónnee naa la aw këyit mi ngi ci biir bataaxel bi ma la tontu na nga ko sànni ca dex ga bi bataaxel bu Omar dikkee ci Amr ibn al-Haas mu ubbi ko fekk këyit wa Omar bind ci bismillahi arrahmani irrahim min abdillahi Omar ibn al-Khattabi amir al-muminin ila niili misra amma baad fa in kunta tajri min qibalika fala tajri wa in kaana allahu yujrika fa asalu allah alwahid alqahara an yujriyaka léegi mi ngi ci bind bismillahi rahmani rahim bataaxal bi mu ngi jóge ci jaamub yàlla Omar ibn al-Khattab amirul muminin jëm ci niilu dexu misra gi ñuy wax niil daal ni ko bu fekkee da ngay daw ci sa coobare bopp nga xam ne yaay doxal sa bopp kon bul doxati ba taxaw noonu bu fekkee nag yàlla moo lay doxal maa ngi ñaan yàlla mi nga xam ne kenn képp la te moo not lépp mu doxal la bañ sànnee këyit wa ca dex ga genn guddi daw na ci lu mat fukki xasab ak juróom-benn noonu la aada jooju jeexee ci waa Misra ba tey jii loolu bokk ci karaama yi Omar ibnul Xattaab gis-gis yi ñuy tuddee mustashriqoon yi gis ci Omar ka ñuy wax oustaz Muwayr wax na ci téeram ba mu tuddee taarixul xilaafat al islamiya wax na ni bokk na ci li gën a feeñ ci doxini Omar woyof gum woyof ak taxaw gum taxaw ci war-waram li gën a feeñ ci nu aw doxinam doxe mooy ñàkk gum ñàkk jeng jëm ci kenn mbaa ñàkk farfarloo ak xam gum xamoon yan bi ko yàlla yan ni mu toll mu tollale ko noonu wax na ne Omar ak maandoom lu amoon doole la Omar daawul gën a laate diggante kenn ak kenn ba ci buy tànn buur yi sax da koy ñi mu yabal da koy tànn teg ko ci ak maandu te waaye daw ko tànn di ko teg ci kaw bëgg-bëgg boppam mbaa mu di ko tànn di ko teg ci ay gën a laate Mr Muwayr moomu oustaz Muwayr wax na ni Omar yoroon na ab yar képp ku tooñ mu yar la ba dañ daan wax ni yarub Omar moo gën a tar jaasi keneen ku dul moom waaye nag noonu la woyofe woon ab xol noonu la amee woon yërmande ci jiram yi noonu la amee woon yërmande ci jigéen ñi amul borom kër oustaz Muwayr oustaz ba ñuy wax Washington Ifranj moom itam ci mustashriqoon yi la bokk lii la seede ci Omar mi ngi taarif benn téere tudde ko Muhammad wa xulafaahu moom wax na ni dund ko Omar la tàmbalee ci njëlbeen ga ba ca mujj ga lépp day tegtale ne Omar ku amoon mayog xel gu réeré la Omar ku taroon nu jafandoo ci ak njub la ak maanute Omar mu teg fondement état islam bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xeeme moon la yonente bi daan xeemem ci état islam Omar moo ko wéyal Omar moo jàppale Aboubacar Omar ci xalaatam ak i laabiireem ci biir xilaaf ak Aboubacar lu ci bari xilaafa gi ci loolu la daan dox Omar da daan roy ci yonente bi ak Aboubacar ci ak woyof ak xeeb bànneexi adduna ba ci mu daan bindee bataaxel yi ci ñamuy yabal ci ay béréb sax ci seenu doxin la ci dox moom Omar radiallahu anhu loolu mooy xalaat bi mustashriqoon yi joxe ca Omar kon danañ yam foofu bu beneen yoone ñu andi photo xaat yi nga xam ni moom la Omar jëf ci ak xilaafaam di ñaan yàlla mu defal ak dégg akuk topp akuk jëriñu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu